café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé day am jar am chrome polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njitalu docteur Seydou Sow a domi canel bangok di ko xaren lol ci walu consultation ak traitement jëm ci ay jangoro yu bari tay ma limal len ko da fay fajj ndayu jangoro yi manam city malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram diko xassan yaram bi xub leg leg mu am ay picc bay genné ndox bo woké mu nacc bo lété sa yaram di tang fo tollu docteur Seydou Sow daf koy fajj da fay fajj hémorroïde interne wala externe manam bu neub bi wala bu balon mao daf koy fajj febaru hepatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam regle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gor gu tele gor gu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal égal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge jokko ak docteur Seydou Sow da ngeen ni wote ci 77 882 5125 wala ñu ci 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Sama goronga tay dama amon ben waxtan rek bo xamne bu gattu bari wul te guddul ndax ba nga jëlé sama doom ba légui nak ma jox cër jox ma respect parce que bo mako joxulon duma ñew ci sa kër gi di daako waye sa jabru ni jaay ji bama né salam alaykum ci kër gi ba légui mayuma jamm mayuma salam tembu dama tok fe bu dugg ci douce bi genn ak ay loxomi toy wiccax mako mugum ci mum mu tok man ko wayo li ngay def ni moy lan mune ma ma tay waaw li ngay wut ci keur jambour yi taxawal nak la xamul lan la man ko xeyna ñak xam moko waral waye ku joge ku dem ci keur rek ci keur nga joge lu deug motax mané won nak dina la eggel lolu wax lako limay dund ci biir keur gi sama dom sa yuma waxe ak mom daf ma nan yaay bayil mu sedd ndax bëggul ay wax kon xam nga ko ko bëggul wax waye xalé bi limay wax mom mënuma lako sax netali upp na ta jaadul te magay suñu kilifa wa man la dama bëggona xey sax rek dem ñibi bi upp na def yow fi nga bok teyit fi sa kër la ku joggé ci kër sax ci kër lay dugg lolu manam waruñu ko wax parce que yow da nga ñew ci sa kër ndax ñun ñëpp yañu bok njabote te yañu may soxna kon yaakaar na amna lo xamne kenn duko def ma diko sétan mom nak damay deg yu bare bare yu muy def ci keur gi xam nga kilifa mom bo njabote yu bare bare do ko man surtout mbiru mbokk dafa xawa garaw ndax sama nijaay la andal jugge dekk ba yegna yu bare yu mu def dekk ba gis na it ni muy doxale ak sama soxna ci keur gi waye xam nga bo njabote rek yu bare do ko man ta lo ci def lu mu ndaw ndaw rek manam dañ nan def na te dekk ba mom duñ la may dara lepp luñ deg rek danaka dañuy jallale dane defna lu mu wurta def wala waxna lu mu wurta wax te ñom duñu comprendre li mu def te mom mo ñuy ëpp lamine comme que yow fa ngay fam fa lamine ñam jotté yow sa lamine jotté wu fa te bu démé lamuy wax ak li am du doon ben motax yu bare bare rek ma diko maytu dama ci waxtaan ak soxna ci lu bare bare motax parfois mo koy wax muy bayyi xel sax manam yeen ni diggé mak mom ñu diko comprendre biñu ñëwé koor lañ fi def ci nañ leen muñal rek waye dina waxtan ak mom bu baakha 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 baax mbiru mbokk nak xam nga li ci am waye yow ci keur gi nga bokk tay ci keur gi nga dekk tay duma nangu kenn di la fi xatal wala mu la fi wax lo xamne wo kenn waruñu lako wax lolou mom duñu ko nangu inshallah dina ko wo dina waxtan ak mom waaw ku deugal bop la nak man mom xamna lolou la mo tax kon mani bayal ma dem rek dedet yow bo demé koor gi da xana kon mu yaqku du yaqku dedet yow tax demé bañ ñu ma yaq sepp da nga bok ci kër gi yow defar lañ la xamé
so doon yaq kon yakana sey bu du aksi fi ndax yag nga defal yag nga cey wax lu rafet waaw muso ma sonal ci dara nak boko gora yi nga xamne dañ lay may soxna ba pare tek la beut lo am ñu jël ko di manam dem ci seeni dom di len wax lo xamne bokul ci xalé ni mo wara sey waye musuma gis nga wax sa dom ci lo xamne lu ñaawlu lu jëm ci man musuma deggit ñu ne yow ya wax li lu ñaawlu jëm ci man te pourtant amna gora yu koy def amna gora yo xamne dañu taxaw tem ci yaq seen sey dom yow nak yaangi taxaw ci sa sey dom diko jappalé diko dimbali ta non lay sey kat di mel te ñun xamnañ bu baaxa baax ne sey kan nga motax sa dom ji duma wax ne gërem nako 100% ndax gërem dafa tel waye mi ngi dox ci sama waw te lima bëgg mu ngoy def te amna yar amna teggin nima bëgg mu doxé ko sama digg ak mom it mu ngoy def kon yow yaakaarna fi bo fi ñëwé ñun dañu bëgg sax nga tok ak ñun comme ka xat xat yeek gona yeek yoy motax duñ la mëna té mais faaw nga tok fi mom ba ci kanam and ak ñun lool mom man la ko ñaan rek wa yow sama xarit nga Non, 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 non,